Kuréel Vision ni site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Kuréel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Kuréel Vision dugal ci biir abonné كل
يا
Wa
bi taw ba na su da nga koy am ah ah waaw rek day da nga koy am foofu la boo jàng xasida jàng génn waay ba rek nga xam ne yàq ba moom da tolloon net te mu ca mag ñi la xasida gu sëñ Modou Mamoun Niang bind waaye ko sëñ Baara wooy ci sëñ Baara yax yi roofalante baat yi dafa tolloo ak bu tawbatu nasuux bii nga xam ne moom ngeen doon jàng. waaw kay waaw nee na moo tax ku miin ñaari xasida yi boo jàngee bi da nga xam ne moog bee dañu waaw parce que man damay réer damay déglu bu yàgg ba ci biir ma soog xam ne defe ne bii xasida rek fa mu yàgg ma xam ne gëlee la sax sëñ bi dafa bëri waaye bii moom defe naa loolu ci la ndax dañoo na ko daa tibb siixa ba wayen wax def ko wolofal ko fa sakana fii Mbàkke Kajoor Tuuba wa tey siirul ansir lahu xusuurun wa duyur waxuraa bi laa sans waa kañ voilà loolu mu ngoog siirul ansir mu ngoog waaw kañ gis nga baxru yi waaw te baxru boobu dafa simple te neex nag te nee na bii sëñ Mamoun Niang moo ci doon woy sëñ Baara Mouhamadul Amin moom sëñ Touba waaw ak ñu mag ñu bari sax mooy boo diwaanam boobu ñu woy def na ci jërëgéen jëf neex na lool maa am nganti jóge penku ak toog jara bi rek waaw maa ngi laaj sax ki doon julli ndax ni ngay rawante man mënoon naa koy jamono waaye man duma ko lu tax mën a julli ñuy jàng xasida yi wala xamal li muy waxal du loolu borom la ma nag déedéet jaraay xam moom la may laaj rek aja wax leen ku ci xam loolu ku man ñu jàng xasida yi nga woon gannaaw di julli te xam li ngay tari man de fàtte moom man sax du nii li ngeen doon jàng nii
barke yàlla mënu ma woon fee julli benn ndàkk parce que doo àgg dama koy jaxase. Mbàkke li nga wax dafa kawe njort dama bokk ci kuréel boo xam ne ñun ñoo dem kër sëñ Souhaïbou di ko jàngale xasaayit ñu jub buntu kër gi daaj Jazbul Xulóob di ko jàng fekk jamono bi ñuy ñëw sëñ mi ŋàbb na satalaam jëm ca waajukaay ba di waajal waxtu wi ngir julli ji ñun ñu toll ci buntu kër bi daaj sëñ bi daal di summiwaat dàll yi teg satala gi dellu fa mu toogoon ba xasaayit gi jeex sëñ Souhaïbou Mbàkke mooy lii sëñ bi di wax nii. bu dee jox julli teewlu te xam tuuti ci xasida gi doon te xamoo li muy wax dina jafe moom am ñaar yëpp nan julli jàng xasida wala jàng xasida julli ay boole leen daa rëpp joo de ñaari prise bi tànk fii ci gannaaw bi tànk kanam julli fi bi kër est-ce que damay laaj dong de daaree sëñ Tuubaa la macha allah waaw yàlla dafa def nag waaw mu jógee waaye damaa bëgg toog di ko déglu ndax lii rek la ñuy dund waaw tam mën ko amit waaw moom la ñuy dund xasida yi rek mooy suñu dund waaye yaram yi ak ñeneen yi ngeen ko bokkal waaye toog ba mu jeex laa naroon waaw ajjuma ji nu génn moo nekkoon ñaanu way juróom wa di sëriñ waaw ak dëj yi mu amoon Tuubaa yëpp te terewul naka loola jeex rek mu jawal si fii daawit loolu la ñu defal bàyyi ko direct Mbàkke Kajoor dikk fii waaye nag Mbàkke bis bi da nga ko bokkul ak kenn li may wax du ma deñ di ko répéter parce que la répétition est pédagogique waaye fii la répétition est confirmative dafay confirmer li may wax bis bi doo ko bokk ak kenn li fekk maa ngi noyyi man Cheikh Mboup incha allah rabbi waaw ndaxte ku fiy ñëw rek sa gan lay doon waaw moo xam sa kilifa lay doon mbaa koo xam ne yaay kilifaam waaye su boobaa it sa gan lay doon ndax fi sag ron la lépp amee ñi may wax it daa may seede yaa ko tudde bisu xasaayit yaa ko tudde Miftaaxul Muna bijjantu nga ñi ba tey ci fu ñu wute doole ju ñu dooleeli bis bi léegi laay wax ci micro bi ne dama jokkoo ak sëñ bi ci téléphone mu wax ma lim may doyee ba noppi laaj ma fu ngeen toll ci waajtaay wi ma ne ko Mbàkke xanaa jafe mu ne waaw jamono ji jafe na waaye ren bu ci feeñ barke sëñ Touba ñi may àndal xam nañ ma ba bi ñuy toog fi bërki démb danoo jommi waaye démb ci suba bu ñu toogee li ñuy dikkal ci xaalis xamuñu fu muy jógee te du doon ay lim yu rëy de ay lim yu ndaw yuy bàyyi ko ci murid yi la ay 25000 ay 30000 ay 50000 mennum Ousmane Diallo moo ñu ci yónnee 100000 CFA li ci des lépp ci dongo yi la bàyyi ko fii lu fi waay lekk lew na. te ñii ñëw ñépp sëñ Touba leen indi ñii Pape Assane Diouf bu Hizbut Tarqiyyah moo leen yebal waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos maa ngi leen di ñaan ne ngir ñu may waa Badni Baraki ñu jàng ñoom ñu jël ak yeneen i kuréel Mbàkke fu ne nit jóge na fa dikkal nu te sa kàddu googu rek xam naa ne moo nu topp ren ñii dañoo am problème mu dalal jàngkat yi ndax daaw toog nañu fii gamaat bi dem ba vide benn jàngkat nekku fi ren am na ay kuréel yu ñibbi nii léegi maa ngi leen di seen ñu ñibbi te man xam naa ne kaddu nitu yàlla gu barkeel te man ñi sëñ bi di wax ci uqab wuteeluma la ak ñooñu ndax li ma dolleeku fi sak ron man xam naa ko waaw sa jataay ku ko miin xam ne mu rabbi nga te li may wax nii triché wu ma ko de triché wu ma ko donc bu la yàlla indee ba fii di ngay ñëw laa naan bu sëñ bi ñëwee bu ñu jullee fekk sëñ bi ñëw dinañ julliwaat am na ñoo xam ne ku julli ci seen ginnaaw sunu borom jéggal la am na ñoo xam ne ku julli ci seen ginnaaw yàlla dootul la topp dara am na ñoo xam ne ku julli ci seen ginnaaw yàlla texeel la ndab rek boo ko bokkee ak ñenn ñi yàlla suñu borom dootul la topp dara waxatuma la nag julli te man Mbàkke génnewuma la foofu kon dafay ñaanal mbooloo mi rek te yeweeku bu ko defee ñu nit ñu wéyal li fi des waa kuréel sëñ Massamba ñooy tëj ak waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ak waa benn baraak yi nañ toog buñ fi nekkee buñ demul bu fekkee ne dañoo dem waa Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos yi toog buñ noppee waa kër sëñ Massamba yi tëj ñu daal di séddale xéewal yi te yeewi nit ñi ñu yeeweeku Mbàkke sant nañ bu baax waaw lii ma sol nii nag moom mii moo ma ko jox sërif mii ma ko indil
ne ma sëñ bi moo la jox basin riche jacquard la waaw moo tax ma ne bu ma ko solee du ma kaalaw damay toog sëñ bi gis ko xam ne teraanga ji ma defal sant naa ci bu wér a wér Mbacké jërëjëf ñu ngi sant bu baax waaw macha allah macha allah. bi may ñëw am na yeneen yu bees fa ne ay dama ne bii comme yaa ma ko ñawal ma indiwaat ko sol ko ndax defe naa at mu ne lu ngeen ma gis mu sol rek lu ci ëpp rek moom mi ma ko ñaw ak fitna ak yéene ak jàmpaay ak xanaa bi ma koy jox ci diir bu gàtt rek waaye fexe na ma ndax xam ne taamu naa ko ci ndax yàlla fay ko yiw ndax xanaa buñ demoon feneen moom ma yëkkatil kàddu kon bu ñëw bisam day waar waaw ndax sant leen rek ci ndigalul suñuy kilifa ndax li ma jox ci cër lépp moom maj dara yoonu murid moom ak diine yi kilifteef rek a ci am solo xam naa liñ fi féete ñuy tudd sëñ bi rek moo tax jox cër bàyyi ñoo yéen ñoo ci am toolub yàlla la di wooteeb sëñ bi ku nekk sa wërsëg moom ci am te kenn xamagut ku ci ëppal nag fañ koy séddoo ak guñ fa def naa xisa boobu wér na war rafet na xam nga hadis daa am xasan am muttafiq am daif am nangam mais wax sëñ bi doo tudd yooyu baat yooyu ndax ñëwuñ ko waaye wax ji ñu may wax ne sëñ bi ko wax jum na ci xel mu xelu waxoon ne naar laayoon na ko ñii ni seen bëggante gi lu tax sa murid yi mu ne ko daa am luñ bokk luñ séddoo gut moo tax ñu bokk ànd nii rek takkal mu ne ko man bëggoon naa xam luñ bokk ak kan lañ koy séddoo mu ne ko sama jëmm ji lañ bokk mu ne ko kan lañ koy séddoo mu ne ko àjjana kon loolu rek la ñu ñoo bokk lépp sëñ bi lañ bokk xasiida yi mooy saafonte yi mooy bëggante gi mooy lépp sëñ bi dañoo digal bokkoo alxuraan moo ñu ko digaloon waaye sëñ bi ñëw digalaat ñu ko dégg naa ko fii rek bëggoon ndural sax waaye defe naa dina doy war de dina daa neex te murid du neex lañ bëgg a dégg waaye ba siiran wana siran la ñett ñi mu dàq buñ ci bokk rek te ku ci bokk rek ñu bëggante li mu dàqee bëri wut dee ndax dafa yaatu dënn moom mooy sauveté dernière chance su àdduna kon moo tax ay dàqam lu bari ndax xam ne bu wax yu bari sax na mi am na ay semaine doomi jamono ji noo koy firee duñ jaar yoon duñ nangam ñu war a sauvé sax xam ne li moo tax waxam yu teeng bëriwul waaye nag bii ne nee na asafara fawran li sawaana kulla man bul ca bokk de baaxut lay sa yakunu muslima kon nga bokk ci murit gi moom faaw nga doon jullit moom wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu te muy dëgg ci xol bi laa mi ñu génne ko cëri di ko pratiquer faaw nga doon jullit moom benn asaforon li sa waana ku la man lay sa kon muuminan tiiri seet du ci bokk xol bi faaw mu gëm yàlla moom ci xol lay ne muminun pour nga doon murit muslim muumin waaw mu jeex asab fora siwaana li ko la ma li sunu yëkkunu muhsin iman ñëw na islam ñëw na sax ñett yi mooy diine ji kat gëm gi ci xol bi pratique bi sellal gi ndam yàkkuni la si ne kafaru min ahli kitaabu raskil ñu fakki na xatta taatu baynat rasulu ndaw la mu ne laa yaddu suufam taxaw fiiha kutubu mu xayma bu maa tafarraqa llaziina uutul kitaaba illaa min ba'di maa jaa'athumul bayyinaatu bu maa umiru jaam yàlla kot waaye muxlisiina ñu soog a am diine mu ngoog kon nag foofu lañ sëñ bi woo rek yàlla may ñu jàmm te wuy jigéen metti wudde ndax ñuy dund leneen lu lii ña nga ca problème guddi problème bëccëg te amuñ ko yaakaar ñun nag suñ mbir lu mu rëy bamba ji ko ne neexu dañ cee bokkut yii yëpp ay jàmm rek lañ ko tal di iblis tey woote ngay sonn di am bàkkaar sëñ bi woote ngay noos di am tuyaaba waaye kii baaxut taatu leen sëñ Tuubaa xam naa isbu tarif xëy ndax yéen ngeen di ngeen tere tàccoo
seen fay durul xamatuma ko rek bu njëkk dama leen a topp xam ni ngeen ni Ousmane Diallo xatam moom daan may ban yi waaye xam nga ma gaag ñëw nag xamatuma lu ngeen ne waaye xam naa ay almouride yaa gaa ñoom sax xamatu seen di ngeen feral tàccu leen koy tere man waaw man nag damaa bokk ci ñaar ñi ne bokk ci yoon wi ak ñi ne bokk na ci xam murid gi nag bu ngeen fàtte ne yéen jàngat yi ak da ngeen di nangu ne daa yaatu luy màgg kenn du ko tënkati gis nga façon jullit yam ci àdduna bi koo ci génne tam naa nga bëri parce que daa màgg waaye ba mu nekkee Médine kenn di kilifa génn jàkka ji fees muy wax ak ñëpp benn ñoo bokkoon ñuy def waaye gis nga ba màggee ba tas da ngay reba sonn de ñun suñu murid gi am nañu defe ci njullit gi am nañu koy defe ne nangam ne dañoo ëppal am ñu ne dañoo dal dañoo pës am ñu ne nangam waaye ñun nañ nangu ñeneen ñi rek ndax sëñ moomu néewut ñeneen ñi baaxul doo xam de doo dem ci làkk yaag lam mbind da ngay sonn sa maam yi ngay dem rek maam bu ñuy wax buur siin ko mëndoo fen nee na lii sëñ Tuubaa am ci man moom la Maba Jaxo ba bëggoon bëggoon dugal diine rek waaye xamu doon méthode bi yoon wi te nee na xeex naa ngi moom gañe ko bett ko nang nee na Maba même bu ma gañoon xamul ne du am taalibe est-ce que allahu akbar déggoo méthode sëñ Tuubaa bi déggoo li Buur Siin wax même su ko Maba gañe woon xam nga xeex nañ Buur Siin gañe ko mais Buur Siin nee na Maba xamul ne même bu ma gañe woon ray ma doo am taalibe est-ce que dégg ngeen wax bu baax ñi ngeen di woo yéen ni ngeen di mel ba bañ ñëw ni sëñ Abdou Guèye meroon ni sëñ may sa meloon ni ngay mel ba woo nit ki mais du li nga nekk baaxut sol sa xaftaan waax ku dul mu doo dara man la yow doo dara après Buur Siin nee na moom gaaral na sëñ bi xam ne sëñ bi dafa jub dafa baax dafa lii teg mantoom mooy li gënoon seer ci li mu am nangam maanaam nguuram manto gi mooy nguur gi moom la garanté woon sëñ bi mais sëñ bi dafa dara liñ koy tuumaal dem ba yàgg xel ma ñaaw mu ne mën nañ faa dugal sax ay ngànnaay tuumaal ko dem sécurité kër gi del ci loolu lépp te taxul mu jébbul ci moom te neen sëñ bi mos ko ne li nga nekk baaxut mos nga baaxut daa wóolu rek moom noonu rek ba bis mu ñëw jébbal ko boppam jox ko fas wu tudd nangam daan ne ko sëñ bi lii nga am ci man mu ne ma ne ko moom la Maba Jaxo bëggoon ba takk xare xeex man te xamul ne bu ma rayoon sax doo am taalibe ndax gërëm laa kenn ma force kii may sëñ Tuubaa ni ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billatii hiya ahsanu la rek la bu ko defee murid nag dafa am ñu xaw a mel na man mais doo leen ko tere gisoo sama mbokk bi njàng bi nag maa ngi koy déy ma ne ko li nga wax mënuñ koo wax mais mënuñ koo ñàkk a wax luy solution bi mal nécessaire waaw nan la tubaab yàlla naa fàtte lu ma ko wax dama xamoon léegi dama xam dara fàtte ko fàtte gee gën dégg waaw moom bi muy tëj bëy di mu tëj daa am solo de xam nee na sëñ bi nee na te bëgg nee na gaa ñu baax ñoom ñëpp baax nañ nangam mu si waaw ñu ñëpp wax nañ dafa baax wala foofu sëñ bay bi yàq bi mu tëji garaaw na de te man sëñ Babacar de sëñ bi daan ko Babacar soññ ma léegi nu ngeen def ak yooyu parce que man bëgg maa wax lu amul njariñ lam anhu maalam yu fi di yu tey julli yi na am njariñ maanaam boo waxee ba nopp kii daana jàng tiijaan njëriñ nañ tey xam nañ ne bay du sóor a koy ma ne ko loolu seekal bee la woon nuñ koy def tiijaan njëriñ nañ tey xam nañ ne bay du suur may yaa mën a may lu ko may kon ñu naatal xarnu wax est-ce que temps yi nga waxee anglais yi amul bu ñuy wax de lu ñuy war a wax ci waxtoom est-ce que waxtoom lañ ko war a wax loolu weesu na mën nañ jàngalee nen dañu jàng nag jamono yi loola moo weesu temps bi te sëñ bi daa ànd ak temps Alxuraan ànd ak temps jamono jooju mooy weesu léegi foo koy tànn di ko jàng dina am ko jóg de wala sa jabar wala nangam boobu dañoo amoon fara ci affaire distance am nangam te xës yi boo koy xool nag da nga xam ne sëñ moom ku ko déggul la waaye ku ko dégg tey bi ngeen génn maa ngi gis lu am solo benn bayit rek benn laa ilaaha illallaah wala anahu yaa muslim lahu din wala gur kaafirin dafa naa moom nga génn ren mooy tey jii ren
ren bu ngeen génnee lu ma gis naa dara de bu méngoog jamono ji sax waaye wana xatil amir wal xam nangam moom xam nga bu bëree waaye sëñ moom li muy wax ku ko dégg lu ne jamonoom am na waaye la passé it boo koy wax kenn du la wax dara ndax Alxuraan yonte bi ne ko ñu ngi lay natt li la passé waaye du fooy durut bi li nu sabit bi fo aadaka aw maa nu sabit bi fo aadaka waaw kay lu kiyal sa xel rek waaye buñ jàngee ba noppi la mujj daal doy na wax neex na waaye dëgg la it waras na ko wax it ku ci mokkal bayit bi te du ngeen teewlu teewlu naa ko waaye mokkal xas kii damaa yombul mu tudd wala fal waaw yomb ma dina xam na waaye te moom la tëjee ñaane kon am na solo lool wax sëñ bay jaxat la nag la dee fi wut lépp a ngi tey ji ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul Makka ki Faas ak i xaay fu as njariñ masa nekk ak barke jóg na fa tey ay xotta des yëpp yow mii Bamba yaa di nga ñaan waaw loolu lañ koy wax tubaab waaye loolu garaaw na de yooyu yii suñ mbokk loolu waaw damay laaj de kenn mënu ko ñàkk a wax ndax dëggal waaye wax ki ndax doo am ñum naqari bu dee ku ko lekk suur ku ko lekkut suur te leen lekk te nañ koo bàyyi rek xam nga ku tegoon te télé ba di ko wax da ngay def émission sëñ Tuba da ngay wax sëñ Tuba di ko wax garaawul ku toog ci jàngale ko waaye tant woo ñëpp di wax loo xam ne am na ko dégg yaakaar Fass wala naa gën est-ce que jar na ko te am na yeneen yu neex yu ma gën a kii de moom sama xar la moo tax ma koy wax li wax lu garaaw la de murid gi nag dama cee ter bi ba tey teggu moo tax kenn du ma yamal fii xanaa lu mun taxa ak ñama yilif mais wax ni lu ma xam la xaw ma di ngeen ma dégg wala ngeen ma dégg waaye naa bu jaraay dajee rek ñëpp ne fa ngeen wax lu ñëpp xam xam nga sëñ Tuubaa yàlla gi yi ñuy wax ñii ku ko wax fu ñu ko war a waxee donc mooy tax ñun ni problème waaye bu ñu weetoo ngeen sëñ Tuubaa yàlla la ku koy weddi yàlla ga moom du ko waaye yàlla la mënas na ko ñun déggoo ma de di kulli maxaari ma kaan fu ne daa am lu ñu fa war a wax waaye dajale si yaan yeeg mu réeg laay ba ñëw nga ne leen la wan yaa la wan faas ak la wan ngi nanga xot tafa ne dafa ne wutu est-ce que c'est sérieux nag est-ce que c'est sérieux kon koy bu lee dee lewete murit rek da ngay bind fee nekk ku dul murit bul ñëw ku dul murit déedéet dañoo affaire dafa génn bitim réew dem ñeneen di jot di ko taraat di ko nangam il faut ñu sérieux waaw bu ko defee nag bu dee benn waaye bu nekk télé ba ak yoon ci nangam waaw waaye bu ne tant mi waaw am na ku sañ te wax lu ne daal laa ikraaha fi diini na ngeen koy tekk ikraaha kay am na diine waaye yàlla ne laa ikraaha fi diini laa ikraaha fi diini jàng ngeen ko ikraaha ndax amut ci diine jàng kon il faut yaa ulil ikraaha da am waaye laa ikraaha fi diini jàng nga ko waaye kon nag murid gi nañuy gën rek man qualité jotaay bi laa wax moo tax am na baax yoo xam ne ko doon wax lii sax jóg nañ dem na doon fii moom xasee daa fi gis ay critique yu neex yu tegu ci yoon nanga noon gisul leen dama ne Almuntaxa bu ñëwoon nit summi suñ kii wàcc dong la ñuy def masha Allah góor jigéen ñaa ngi ne góor jaa ngi jigéen ñaa ngi te yu ci bëri nag saytaane moom mënul ci sëñ bi dara waaye bés mu xëy si bés mu gont si bés mu ko waaw da koy song rek waaye ñun nag comme am nañ taw feex suñ jotaay bi di toujours di mel nii nag moo tax ñuy sawar jotaay yu qualité la ndax seen kuréel gi masha Allah ak yi nangam nag ñi ngaa jëla waaw kon nag moo tax ñu sañ a wax ni njàng mi neex yi jotaay bi neexe wax jiit ñu orienté ci li ñu xam rek pour ñu gën a yitte woo xam ne daal message sëñ bi ñun ñëpp ko yor ku ne am koo mën a indi waaye nag la sa benn bàyyi do wax seen Cheikh Gaynde Fatma waaw mu ne nit amul njariñ mu ne xanaa koo xamul nuñ koy jariñoo waaye ni yàlla bindut ku ñàkk njariñ waaw léegi ma de yàlla rabbana maa xalaqta haazaa baatilan lépp am na njariñ kon nag yàlla fay ñu jàmm bis bi bisu sëñ bi la te luñ tudd sëñ bi rek sëñ la nee noon moom loo jox yàlla
yàlla waaye loo jox sëñ bi ne joxal yàlla mu nangu kon bi sëñ Touba la xasir sëñ Touba yàlla nañ ko yàgg a taxawee yàlla nañ ko yàgg a taxawee sëñ Cheikh li ma wax ci man rek laay delloo ndax jëwriñ yi ay message lañ ay yóbbukatu kii lañ ay daa yi lañ ci sëñ bi kon lu ñu gën a bari te gën a jub gën a baax rek mu gën a bari ndax bali xuwaan ni wala aaya la yonte waxoon daa ñun tam message yu ay mag ñoo ñëwoon fii rek tàggu sëñ ñu tuuti ne fi seen pas-pas tasaare fu murid bi waaw sëñ Cheikh mi lu diir bu gàtt rek mën naa ko wax ma ne ko murid dëggoon fi mën a naal diw kër bàyyi diw mu jeex léegi gis nga ko ñuy dem kon message bi ña ko doon jàllale da nga gis magu murid mu murite mel ni mel sëñ Laay Géey murid saadix sëñ ba sàmm ñoom ñii gis seen mag ñii dañ daan romb ñii di baloot ñii di bal ñii dami ba mujj rek boo leen rombatee ruus ngay bàyyi te duñ la wax dara ngay dimbali maanaam nit ku defar nga koy xool ba bëgg mel na moom sa doom bëgg mel na moom daan mën a loolu rek la mooy mbirum waaw waaye du xeex du xuloo du saaga ku waxoon sëñ Tuubaa nangam ku kii nangam waaw wala tas bu des yaddu woon a ñun dooni la sa bu la addu woon bi xëy na min fala tas bu des yaddu woon mi dul la ñii woote lu dul yàlla du leneen seen i xërëm seen nangam boo ne saagale xërëm mi saagale yàlla bi nga yow tam boo ne ku dul sëñ Tuubaa nekkoo dara doo tus doo kenn bu la ko delloo bu mu naqe benn waaye nee na julliwul sëñ Tuubaa julliwul ci géej gi ak cee sonnoon ton naa ko ba sonn xam naa daa sonn bàyyi ma ne ko sëñ Tuubaa ba ñu gëm julleegul ci géej gi nee na mag daane sëñ bi buñ ñëwoon nenu sëñ daam waxoon loo sëñ ñëwee nuyu jiwutoon de dafa toogoon ca ndigal la moo mënoon toogal fii jàngale maa ngi fiy jàngale ne ko tax le ma mu ne man de du ma yokk dara de dem gii siyaara ji ko du ma yokk dara te dina ma jëlal ab journée Daaru Salaam di journée te maa ngi ci li ma digaloon sama gis ko nag di yokk sama ngëm ñàkk ko gis ko wàññi la ma digaloon maa ngi dama ko ba mukk buñ ma ne woon ca géej ga dañ ko rey daggate ko jox gay nañ lekk ko ak ñu ne ma ñëw na gii mooy ci man képp sama gëm daa sës daa kon lu ñu war a génne géej gi dur géej gi moom ba ko suba bi yóbbu demagut ba gis ba toog géej gi te gëmoon nañ ko ba Sénégal gëpp di fàq di wuti ñu ne nañ ko rawale débat ba naa simple di julli géej julliwut gi suñ problème ndax ñun gëmoon nañ ko ba noppi sallallahu alayhi wa sallam julliwut ci géej gi te mooy xayrul alamin gëm nañ ko di sëñ Tuubaa ñun gëmoon ko moo jigéen bi gën a rëy xëy mooy lan mooy bi mu wax xasida yi da nga koy làmb di ko rek jarul ngay dem nga ba ay nang ndax tubaab bi ci kanamee dañ la génneel nga ne sëñ bi boobaa di nga ne sëñ bi mooy kan ndax dañ ko mës a génne sëñ bi dana ñoom ñoo waroon nett li xam nga ci saa sa góor gi du nett li sëñ bi amu coon jot nett li di fu mu jëlee jot li mu doon def temps yàlla na ko demat lii temps demat li nii demat lii jotu nett li fii laa jaar rek ma jof ma lii waaye dane tubaab bi am jot yóbboom na nett li te denc na ko gis bu ko nett li ngeen xam sëñ tubaab da koy waaj jëru ko ci jekki-jekki génne la photo bu tel jàllaa bi ne la nangam sama maam lam dañ ci bëri na waaye addinaa ko arrangé pour génne ko fi mu ne nii waaye nag lu weesu dinañu ko jox te boobaa ñun du weesu ñun jërëjëf sëñ Tuubaa sëñ Cheikh jërëjëf kuréel yi sant nañ xasida yu baax maa ngi leen nuyu ne waaye kaddu gi moom ma ko moo xam leen ku fi jàmm boo ci wax rek jéggulu al Muntaxa yàlla na fi yàgg ci wér maa ngi leen siyaare suñu baay boobu dem sëñ Moustapha ak sëñ Basiru ànd ak doy na waar loolu wax naa ko léegi loolu mooy musiba borom xam-xam bu faatu waaw borom lu ne bu faatoo rek mën nañu raam waaye xam-xam moom borom boo déggee inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun musiba mooy borom xam-xam faatu sëñ Moussa sëñ di wax naa ko ne léegi ne am na digguma xam seen bàyyi 50 millions la bàyyi woon daaw def nañ 44 milliards chiffre d'affaires 50 millions donc kon bu dee xalal alma nañ ko liggéeywaat bu dee naa nga waaye sëñ Moussa Saliou moom yée ca génn bari na waaye sëñ Moussa jëm moom mënoo ko dajalewaat kon musiba la ak fit ba ak xel ma ak xam-xam ba ak xereña ba bëgg défendre yoon wi waaw maam Bassirou Anta Niang moom itam gis nga ko xam-xam loolu bu baax a baax suñ nangam ren moom ay borom kii rek la ñu yàlla jëlal waaye nag ñu ne ci tool ba yàgg ci wàccal lañ yàlla ñaan taw su seen barke ñu leen ñaanal baax di ñaanal sun mag ñi mel ne sëñ Abdoul sëñ Mbayti la ren la Mohamed sëñ mag ñi fi jógee jiitu ñu sëñ Massamba xam naa yaa fi teewal waa ko sëñ Touba yi sëñ mag ñi ak sëñ Baara Diagne ñoom ñëw nañ ñoo am gànt ngeen kilifa de mbaa ndawam ñëw na rek
ñëwuma yónneewuma de bu ko may kenn moom Sëñ Tuubaa mu tam gii dañoo amul temps suñu baara sama xar la moo tax moom waaye sama bis bii ñëwuma ci yónneewuma ci na la expliqué wala nga dama dem beneen bis mooy sama philosophie di ma jox leen ko addi sëñ bi sëñ Modou Gueye jam mooy dégg ngeen ko kilifa la ci yoon xam-xam la woon sëñ defar sëñ sànna sëñ siréloo sànna yaay sëñ baar kilifa la sëñ da leen seexale woon ni mu daan seexale mag ñu bari ni yonte bi doon seexale muhaajiroon saal ni leen seexalee sëñ Modou Gueye jëm mooy am lu ñuy wax gan seet lu ñuy wax seet maa baxaat ceet la na wax seet maa moom seet yëgle ceet gi sëñ sànna am ngànt ñëwut booba jóg yombut at baat ba mu jàllee ba déwén sa mu ñëw fa ne ko sëñ bi sa bis ba de moom amoon naa ngànt mbaa ba jéggal nga ngànt moom mu ne ko mukk jéggalu ma ko de maa ngi moom daawuñu mos laa de dañu leen waxante dëgg ñun te ñu ne garaawul fekk bu jógee nga nag nga jëw ko loolu baaxul du koy diine mu ne ko daa dis kenn ci man mu ne ko mu ne ko waaw baalu ma la ko de mu ne ko tax mu ne ko daa am koo xam ne bu xewalee bu ñëpp ñëwee te ñëwut day mel ne kenn ñëwut bu ñëwee te kenn ñëwut day mel ñëpp ñëw nañ mu ne ko mu ne ko yow mii Sëñ Tuubaa nu boole kon bu sama xew bu ma gisul kenn te nga ñëw de waaye ba ñëpp ñëw gisuma leen daa mel ne kenn ñëwut kaw nga ne ko waaye man xanaa bu ma bagaan gi ma indi bu ma la ko joxee ding ma waaye falal ñàkk ñëw gi mu ne ko bagaan gi ñëw ma noppi mu ne ko bagaan gi de mooy ana seet ba mu ñëw mu ne ko mu ngi nii mu ne ko gis kii mu ne ko wàllu yi dina ñëw bu amee doom bu jigéen dina jur doom bu jigéen wàllu yi ñëw jël ko am ci wàllu yi xanaa doy nag bagaan mu ne ko doy nag bagaan na jubóo waaye yow boo gën sëñ Bara Gaye de sëñ Massamba ak sëñ Bara ak sëñ nangam jëwriñ jiite murit yi moom sëñuñ murit ya woot na ñëwuma yónniwuma duñ ko leen ko baal di ana suñ booloo ana suñ nangam bu ko am ngànt baal nañ la maam pon ngànt ñëpp te ñaar téeméer jëliwuma ko sooyaa bi dong laa fi wut sama gan yaa ngi fa bàyyi fa ñuy woot ñuy laaj leen sëñ bi lu mu xew la man leen mun ma caa ñàkk dem sëñ Tuubaa ne dama sóonu ci oto bi ku doon màggal àjjuma fanaane waat xool gan ñaa ngi fi ni mu bàyyi ci Tuubaa soññal sunu mat na luñ tudd lam xewee daa yàggut mat na lan mat nu saafi xaw ma waaw mooy masarabu saafi masarabu saafi waaw sëñ Muntaxa moo ko tuddee noonu waaw moom kay day bëgg a xew yéen a ko doon def ñu leen ciy roy waaw ñun tam dañ koy waaw li sëñ bi bëgg a wax rek mooy waaw ful xam nga jataayu fulk bi sama d'accord teewut mu doon ci Bàmba ji dama daa màgg ku ne nga ma ci xel safar moom d'accord ma ci woon safar ñu ñuy waaj war a dem Tuubaa noosee li ñu war a kii sonn bis ba ne safar ba bis 18 safar la jub combat di bëri ba àgg ca làmb ja ndax di nga daan kenn mais matasa bu saafit xew na de sëñ Cheikh moom koy woot nag daal mu taxaa ko doon ñu dem jaarem ak fii dugg waaye mu ngi xew de xaw ma nag fu mu mujj bu ko ñëpp dee nag waaw ma sëñ Cheikh daal soññal waaw ajjuma néew ma dama cee d'accord de waaw néew ma dama ko gi waaye daal mun ta gaa ñaa koy def démb rek d'accord ma ci woon te xew bi na defe naa safar xew wut bërki démb laay wax ak xam nga du li nga d'accord mooy murid gi du li nga d'accord mooy murid waaye xam nga moo ne max sa nga ne dundal koor yi ñuy def ci këram fii te mu dénk ma liggéey bi waaw te la cay dem ci ay xéewal yi ñuy dundale koor gi sëñ Ousmane Diallo mi moo doon wax léegi moom moo koy def loolu lay wax ne naa ko fàttaliwaat kuréel yi ñu ko daan àndal. kenn ku ñàkk dégg ko def dama koo digle. waaw kay waaw kay waaw ndax waaw dañ ciy barkeelu ndax ajjuma bu njëkk bi Miftaaxul Xuyóor mii tey ñoom laa wax nañ ko ubbi ak waa Minanul Baaxi Xadim yi fi bàyyi ko léegi nga xam ne àjjuma ju ne dañuy tànn ñaari kuréel ba ñetti kuréel ñu ñëw ci kër gi bu ñu ndogoo ba noppi fa la ñuy jànge fulku bi yëkkati xasaayit daal di def ay bernde nit ñi dem ñu dundalee ko weeru koor gi te moom mii moo ko santaane ngir ñu di ko def baaxantale ko rek ci liggéey boobu di xew Touba waaw su ko defee nag kon mbokk taalibe yi maa ngi leen koy fàttali àjjuma bi njëkk ci koor gi lay tàmbali àjjuma bu ne mu am ba àjjuma ji mujj ci koor gi waaw ñuy dundal koor gi fi këram ak ci ni nga xamante ni bii maanaam noonu la ko santaanee jàng ci ab fulku
bu matee falilaahi alhamdu bu fulku bi matul bu beneen ajjuma ñu mottali ko waaye Mbàkke yàlla ngi ñuy dimbali ba saa su ne rek fulku baa ngi mat ñu koy jàng waaw bu ko defee léegi Miftaahul Xuyóor yóbbaale leen ko Minanul Baaxil Xadim wax naa ko Touba incha allah ajjuma ju njëkk ji yéen a fay daje ci dundal koor gi kon ñu ngi koy soññ ñëpp di ko fàttali ñëpp waaw Touba li abdin nan ko waaj waa Sahada nan ko waaj Miftaahul Xuyóor bi nekk fii Miftaahul Nasri nañ ko waaj waa ahlul xasida aussi nan ko waaj ñun ñëpp nañ ko waaj te taxawu ko ni mu ko bëggee incha allahu rabbi ci kàttan yàlla jërë ngeen jëf tàllal leen sëñ bi ñaan mu ne ku ne jàng Fatiha ak genn gu gàtt goo mën ci xasida yu gàtt yi rek waaw yëpp ay faj aajo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدقهم سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي عناتي سان إلهي بالمناجات وابدا أخنا يدي عناتي دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وحولي قصيدتي فاخر قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام هديتي مخجلة كل ملك كان منازا وأغزاه الملك ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله مام دام يا بري njëriñ amin bak amin amin bak amin rabbil alamin amin bak amin rabbil alamin amin rabbil alamin amin rabbil alamin amin rabbil alamin amin bak amin amin rabbil amin bak amin amin yàlla fi ak tawel bismil ilahi yanmulu Corel Vision di site bi xew ci jamono man xuma maa ko wax Corel Vision lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak l'islam bi jàppal Corel Vision dugal ci biir